alayhi wa sallam mooy après yàlla nga xam ne yàlla bind na ko ngir jëmmam rek bind lépp ngir moom yàlla na ne ko xalaxtuka min ajli wa xalaxtul xalqa min ajli lépp lu yàlla bind daf koo bind ngir yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent nag moom la yàlla bind ngir jëmmam de nuuroo leeram awalul wujjoodi mooy njëriñ beneen mbindeef yi wujjoodan ci nga am lépp lu yàlla sàkk leer ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci njëkk a am de foofa moom boobu ak lu sóori mooy cosaanal bàyyi wala njaaleeg doom yi de yonent bon mbooleem bàyyi ak doom yëpp moom mooy seen bàyyi de moo tax ba yonent sallallahu alayhi wa sallam aadama ki nga xam ne mooy bàyyi mbindeef yi yonent moom mooy bàyyi aadama ci boppam de su fekkee ni doomam la ci wet itam bàyyam la ci geneen wete yàlla ba mu sàkkee ba mu bëggee amal mbindeef yi dafa sàkk ci leeram leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon nekkal di xaqiqatul muhammadiya ci jëmmi leer ak yàlla ga ndax booba leneen lu dul leer ak yàlla ga amul yàlla rek moo fi nekkoon ba fi dara nekkul te buy fi yëpp jógee itam moom rek a fi def bi fi yëpp yi nee itam dara nekkul ak moom yàlla mooma bi mu bëggee sàkk yëf yi te amul lenn luñ mën a sàkkee dara lu mooy jëmmam ci jëmmi leeram ca la sàkk yi leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moo tax yonent wax ne man ci leer ak yàlla ga laa jóge jullit ñi nag ci sama leer lañ jóge de jullit ñi la bëgg a wax waaye lépp lu yàlla sàkkee rek ci leeram la jóge de sallallahu alayhi wa sallam leer boobu nga xam ne mooy li yàlla jëkk a sàkk nag moom la wali yi di tuddee haqiqatul muhammadiya moom la wali yi di tuddee durratul baydaa te mbëggulu si durru bu weex moom la ñuy tuddee roo moom la ñuy tuddee itam malaakam koro bi moom la ñuy tuddee xaqlu yooyu yëpp rot na ci tuddam yàlla wax na ci alquran ne ba mu bindee aadama ba noppi dafa fab ci roxom dawal ca de roxo googa muy yonent sallallahu alayhi wa sallam Isa mi nga xam ne amul bàyyi bu ko jur yàlla daf ne dafa jël ci roxom wal ci Mariam nag waaw mu nekk di Isa de ndax ne da Isa mi amul bàyyi yonent yàlla Muhammad mooy bàyyam mbindee fi ci des itam yàlla bind leen ci ndoxam mani soo xamee ne bëgg na leen a dundal daal di fab ci roxom def ci rek tay de waaw roo googu ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy roxo mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax lépp lu yàlla sàkk rek waaw mi ngi bàyyi ko ci leer yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam roowu nag laaj nañ ko yonent mu ne mbidam borom bi la rek roowu mi ngi mel ni ki misaalam béeb yàlla ba nga xam ne ca la jógee rek moom lay misaal de yàlla amul barab roo amul barab ci yaram mën laa wax ci yaram yi ne fii la roo gi dëkk nit nga xam ne yàlla mën laa wax ne fii la dëkk du ci asamaan du ci suuf du tànk du xarfu fu nekk na mbit mi royaate ci mbooleem yaramu nit ki noonu la yàlla feese mbooleem lu mu sàkk de moo tax mu ne boo xamee sa bopp da nga daal di xam sa borom de ki nga xam ne moo di yàlla de soo xamee ne amul ay na amul kayfa naka niki roowu rek nga daal di xam kane moom de roowu googu de mooy aqlu roowu rek la ci yàlla jublu roowu googu mooy malaaka bi nga xam ne tey mooy wattu malaaka yi de Jibril laaj na yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw ne ko lu roowu mu ne ko mooy mbindeef mi nga xam ne mooy wattu malaaka yi ni ki nga xam ne malaaka yi wattu doomu aadama yi de mooy mbindeef mu mag mi nga xam ne moom la yàlla sàkk moom la yàlla jëkk a sàkk moom la ñuy wax itam durratul baydaa tëmba bu sa durru yaara nit lu foor fi moom rek mu ne wurus waaw moo tax ñu tudde ko wurus waaye gën naa foor wurus de leer ak yonent googu nag ba nga xam ne yàlla sàkk na ko sàkk ci géej sàkk ci suuf si sàkk ci asamaan yi bind asamaan yi ñi di juróom-ñaar mu tànn asamaan yi juróom-ñaareel ja waaw def fa aljannaam ja def fa béyam bële waaw mu tànn suuf yi ñi di juróom-ñaar waaw mu tànn juróom-ñaareel bi nga xam ne moo féete kaw dëkkaloo fi aadama ki nga xam ne moo di xalifaam de bind mbindeef yëpp tànn ci aadama waaw def ko muy xalifaam ci suuf de waaw dégg ko nag leer yonent bi nga xam ne moom fa soo génn ci doomu aadama di dox ci mbindeef yi waaw di leen woo di jëm ci borom bi dem ba nga xamee nag ne yonent sallallahu alayhi wa sallam nekk na di jaamu boromam lu kenn xamut ci jamono ndax booba jamono sax amagut
ba jamono xam yàlla bind yëf yi di bind ba bind aadama yàlla yi mu bind yëpp aadama la ci mujj a bind ndax li mu bind yëpp daf ko bind pour doomu aadama yi de doomu aadama yi ñoom la yàlla bindal suuf ñoo koy dëkkee ñoom la yàlla bindal garab yi ñoo koy jariñoo ñoom la yàlla bindal juri kër yi ñoo koy jariñoo lépp lu yàlla bind daf ko bind rek ngir doomu aadama de da ne wóolu si xalaxalatum maa fi dara jamian lépp lu mu bind rek bindal na leen ko yéen doomu aadama bi nga xamee nag ne yëf yi daf ko sàkk ngir doomu aadama yi mi ngi mel ni dafa lal taabal di xoo doomu aadama yi ci taabalam jooju moo tax dafa pare def yëpp bañ mat mu soog a sàkk aadama ki nga xam ne moom lay xoore kër yi noonu lay def soo xamee ne da nga lal taabal di xoo say gan yoo xam ne da nga leen a fonk lépp loo war a soxla rek da nga koy pare balaa ñoo ñëw waaw soog ko xooyi de moo tax ba aadama di mujjëm bindee fi moo tax ñu di ko wax te jël yi la xiiri de ba aadama waaw bi ko yàlla sàkkee nag mu nekk ci diggante mbindee fi nag waaw di mbindee fi kaw di malaaka yi ak wóorule yi lii di mbindee fi suuf bàyyi mayee njaale yi mu nekk ci seen diggante nag wéet waaw nit dara mënu ko wétti de lu muy nit naka moom rek xeetam de ba mu wéetee nag mu nelaw yàlla dindi salwet ak càmmooyam bind ko muy jigéen ñu tudde ko Hawa mu xeewu rek gis jigéen ci gën a rafet ci àddina mi ngi nekk ci wetam rek tey de waaw ba mu ko gisee rek lii jàpp góor ci jigéen daal di ko jàpp mu daal di jëm ci moom bëgg koo song de malaaka yi xaaci ne ko bu ko jege da takkuloo ko de mu ne gaaw leen takk boog ana nuñ koy takke ñu ne ko julli ci yonent bi ñetti yoon mu julli ci yonent yàlla xamal ko tëgg salaatu ala nabi mu julli ci yonent ñetti yoon loolu jàng yàlla may ko Hawa de mu di jabaram roog leer ak yonent bi nga xam nag ne moo tax yàlla bind yëpp yàlla daal di ko fab def ko ci gannaaw aadama de waaw fu aadama taxaw rek malaaka yi sappe ci gannaawam di ko xool mu ne yàlla yi ne taxaw ci sama gannaaw rek di ma xool lu tax ñu di ma xool mu ne ko leer gi tax ma bind la tax ma bind àdduna tax ma bind àlaxira waaw moom laa la dénk mu ci sa ndigg moom la malaaka yi gis moom la ñu xool ci sa gannaaw de mu ne ko feeñalal ma ci def ci sama kanam waaw ma nit ma mën di ko gis ni ko malaaka yi gisale yàlla daal di dawal leer ak yonent bi mu feeñ ci baaraam ab déyam ci weewu baaraam ab déyam waaw mu ne ko mi ngi ànd yeneen ci saabaam yoo xam ne du taxalikoog ñoom leer ak waaw Sidina Abubakar daal di feeñ ci weewu baaraam sanikaayal Adama leer ak Omar daal di feeñ ci waaw weewu baaraam bu gudd bi ci digg bi waaw leer ak Ousmane ci baaraam bi ci topp leer ak Ali waaye ci baaraam sànq dañ bi rek moom Adama itam waaw muy xool moom itam leer ak yonent bi ak leer ak xulafaa wala baat yi waaw ci wexam de loolu moo tax de ba tey yàlla ngi dénk waaw weewu baaraam de yi yàlla ngi ci dénk mboot ba tey su la ree notee rek waaw ngay ree te bëgg doo ree dalal ni dalal sa baaraam dee rek xool yooyu dootoo ree rek waaw ndax fa la leeral yonent bi feeñoon suñ bàyyi aadama dem moo tax boo koy xool rek dal xëy bët dal di ñëw ci yow de ba nga xamee ne loolu am na nag waaw yàlla dal di wax malaaka yi nag ne na ngeen sujjóotal aadama de malaaka yëpp dal di sujjóotal aadama sujjóot ca asal ba ci bi malaaka yi sujjóotal aadama sujjóot ci julli benn sujjóot rek la doon ndax yàlla kenn la sujjóot benn la war a doon ni nga xam ne da ngay rukkoo benn yoon da nga daal sujjóot itam benn yoon waaye malaaka yi nag ba leen yàlla ne sujjóotal leen aadama ñi sujjóot bañ sujjóotee ba am genn wàll bëccëg siggi bañ siggee gis iblis moom bañ mu ngi ne satt taxaw waaw lanka sujjóot de malaaka yi dellu sujjóotaat yoonu ñaareel ngir sant yàlla ñoom bi nga xam ne yàlla boolewul leen ci ñi bañ waaw naka iblis de fa la sujjóot doxee nekk ñaar ba léegi aadama mi nga xam ne moom la yàlla sàkk bind ko loxoom def ca roog jëkk def ci moom roogi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy xalifaam ci suuf wax malaaka yépp nañ ko sujjóotal xam ngeen ne kooku am na maqaamam bu rëy de waaye la wane yonent sallallahu alayhi wa sallam lu jaam màgg fa yàlla yonent ko gën a màgg aadama mu foor moomu nga xam ne malaaka yi sujjóotaloon nañ ko benn sujjóot rek ci jenn jamono mu jeex yonent moom lu ko yàlla defal yàlla ci boppam ak mboolem malaakaam yi dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de daayiman yéen ñi gëm yàlla itam de leen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daayiman de kooku kay moo gën a foor benn sujjóot boo xam ne malaaka yi sujjóotal nañ ko ci jenn jamono yàlla mbindeef yi ak mboolem malaaka yi amul minement ak mboolem ñi gëm yàlla ñëpp ci nit ak jinne dañuy julli ci yonent ci asal ba ci abade loolu gën a foor sujjóot bañ sujjóotaloon Adama def Ibrahim yàlla màggal na ko lool ba def ko mu di xaritam wax na ci alxuraan ne jàpp na Ibrahim mu di xaritam benn yaaram ne kooku ndayam texe na de yàlla mu foor mi jàpp mu di xarit waaye Ibrahim mu foor moomu yonent bee ko gën a foor yonent moom yàlla def na ko mu di soppeem
soppe moo gën a mag xarit xarit mooy kan xarit mooy ki nga xam ne lépp lu mu sakku ci yow am ko soppe nag moom da nga koy jox te du sakku de loolu la yàlla def ak yonent sallallahu alayhi wa sallam jaamu këram yàlla may ko ci leen doomam yonent moom ñaan ko yàlla wax ne innamaa yuriidu llaahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayt ñi def yonent yàlla fa bëgg a demee ci ñoom lépp lu bon te laabal leen ak laabal de waaw nga xam ne moom jox nañ ko ci dudul laaj leen yonent yàlla Ibrahima moo wax ne wajal yi lisaana sidqin fil aaxiriina yàlla ma yàlla may tagg war a fekk ci ñu may mujj de diine yépp dañuy tagg diine Ibrahima jullit ñi ne nañ ci diine Ibrahima lañ nekk yow danañ ci diine Ibrahima lañ nekk dañuy nar nasaara nañ ci diine Ibrahima lañ nekk ñoom dañuy nar waaye lu mën a am rek taggam rafet na li nga xamee ne ku nekk diineem la bëgg a fàtte waaye taggam woowu li mu rafet waaw daf ko ñaan yàlla sa ko may yonent moom ñaan yàlla wax ne alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak ne ko yëkkati la sa tagg lu tagg rëy rëy ak ci yonent mi nga xam ne boo xamee ne da ngaa bëgg da nga nekk yéefar bëgg a dugg ci lislaam balaa ñoo nangu sa ngi nga ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah booy xutba balaa sa xutba wépp nga ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sooy nodd wala ngay liqaam balaa wépp nga ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah moom yàlla lëkkale na turam ak turam ku tudd yàlla rek tudd ko loolu moo raw tagg yi nga xam ne yonente yàlla Ibrahima am na ko de kooku Ibrahima mooy Ibrahima ku ne xam na ne Ibrahima li ñu xoor yëpp yonente ko gën a xoor de yonente yàlla Moussa moom it yàlla tànn na ko def ko mu di waxandoom mu yóbbu ko ba ca mi xama waaw ci ca jabalu tóor waaw mu wax faal moom de waaw ba mu waxee moom ba feeñ ko ci leeram Moussa yàlla dafa nekk ni ne Moussa dafa daanu xam de waaw yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndéyal Moussa loolu nga xam ne ca tóor la ca kaw jabalu tóor te moom dafa daanu xam soo ko dendalee ndéyal yonent bi nga xam ne moom ba yàlla bëgg a déyeg moom dafa yabal Jibril mu indi alburaax mu war dem Baytul Maqdis jiite yonent yëpp ba noppi yéeg asamaani juróom-yaar ba weesu asamaani juróom-yaar dem ba ca féeb yàlla ba yàlla naa xaaba xaw sayni danaa fata dalla suma kaana xaaba xaw sayni awaat naa xaaba dem na benn mel ak yàlla ne xalaat ñaari xoccam wala lu ko gën a jege de moom foofa la yàlla déyaale moom de loolu gën a foor ndéye lan ca tóor de ca kaw arasi borom ba ca kaw pée borom ba foofa lañ déyee moom tóor mi nga xam ne mi ngi fi le ci réewi taam rek kii dafa daanu xam kii nag moom luñ wax ci moom ma zaaxal basaru wa ma taxa yonent moom batam rafut sax de na ne ma kasabal faadu mara moom waaw batam nga jiwut la nga xam ne moom la gis de waaw loolu ndey moo gën a foor fuuf ndey li nga xam ne Moussa dey na ko de te yonent sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne yàlla may na ko yàlla dafa ko may rek mu bàyyi ko ci yàlla jëm ci moom de naka nga xam ne itam xeetam itam noonu la leen yàlla dimbalee lépp lu leen yàlla defal rek dafa bàyyi ko ci yàlla ñëw ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de li bàyyeekoo ci yàlla jëm ci jaam bi moo gën fuuf li bàyyeekoo ci jaam bi jëm ci yàlla de ni yàlla gën a jaam bi ku nekk la bàyyeekoo ci moom ni moom lay mel de waaw yonent sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax na ne ci xaqi Muusa ci xaqi Ibrahim na ne inni zaahibun ila rabbi sayahdini maa ngi dem gàddaay dem ci sama borom ndax yàlla jubal ma ne Muusa wala ma jaa Muusa li miqaatinaa wa kallamahu rabbuhu Muusa ba mu dikkalee boppam ba ca mi xama ba yàlla waxee ko rek tey day ñoom ñëpp seen jëf mi ngi bàyyi ko ci ñoom rek tey day yonent moom ñu ne subhaanallazi asraa bi abdihi laylan de waaw tuddal borom bi nga xam ne moo rañaan yonent ba de rañaan mi bàyyi ko ci yonent ci borom ba la bàyyi ko de moo tax waaw lim doon xarbaam waaw day kéem tànn ndax yàlla moom dara la tëlu ko de ni ki nga xam nag ne ni lay yóbboo yonent sallallahu alayhi wa sallam ci du demam boppam du jëfi boppam noonu la may xeetam itam de waaw bay wan leen kaaf yeeg yëpp waaw ci kattanal boppam de sa nuri moo axila baaxi hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq ñoom yàlla leen di wan rek tey allah lay tabi ilayhi man yashaa wa yahdi ilayhi man yunib am na jaam yoo xam ne dañuy jublu ci seen borom di sonn ba yàlla sonn leen ak jaam yoo xam ne yàlla dafa leen di tànn rek waaw wan leen de looloo gën a bëri ci waaw xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek loolu mooy yonent bi nga xam ne mooy soppe bi de bi yàlla bindee yëpp tànn ci Adama doomi Adama mu tànn ci arab yi mu tànn ci Quraysh mu tànn ci Bani Haasim yonent nag mu tànn ko ci Bani Haasim de loolu tax ñu tudde ko Muxtaar na ne man la yàlla
waa mu tànn ma bàyyi koo ci li mu tànn bàyyi koo ci li mu tànn bàyyi koo ci li mu tànn de yàlla ba mu bindee yëpp waaw tànn na ci aadama mboolem mu tëddi aadama yàlla tànn ci arab yëpp yàlla tànn ci ñoom bani Kinaana te ñooy Quraysh bani Kinaana te mu tànn ci ñoom bani Haasim waaw ñooy gañoom gi bani Haasim mu ne mu tànn ma ci bani Haasim de may li mu tànn bàyyi koo ci li mu tànn bàyyi koo ci li mu tànn te jubluwuma ci loolu puukare de na ne ana sayyidu waladi aadama wala faxra maay sangaf mboolem doomi aadama yi te loolu du sama puukare de waaw lu tax loolu du puukare moom puukare moo di lan puukare mooy nekkam di jaam yàlla rek nekk di jaamal yàlla loolu moo gën a foor fuuf nekk di sangam nit ñi de lu tax kañ lay nekk sangam nit ñi bu nekkee ci nit ñi rek lay nekk seen sang waaye su nekkee jëppee yàlla ba jaam rek lay ma doon de te waxtu bam nekkee jëppee yàlla ba booba ma xam moo gën a foore waxtu bi nga xamee ne mi ngi nekk ci jaam yi de moo tax yonent ne mooy sangam mboolem doomu aadama yëpp waaye loolu ci dërëm tigi mooy nekkam jëm nekk maay sangam yëpp waaye loolu sama tiitar mooy yàlla man maa jaamu yàlla rek mooy jaamu yàlla waaye mooy sangam ñi ci des sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne mooy jaamu yàlla mooy sangam mbindeef yi nag yàlla tànn ko waaw yëndi ko waaw diine ji nga xam ne mooy diine mbooleem mbindeef yi waaw mooy la diine ji yàlla nangu waaw muy def sa du koleeku ba fa àdduna yam de yonent bu yàlla mën sa yónni dafa laa yónni diina waaye diine yoo xam ne dana dëppoo sa dëkk waaw ak taw nit rek nga leen ko jubale ak diit waaw topp ñu xolli jooju diine de waaye diine ji matale àdduna mës ta wàcc ci suuf jëkku lislaam de yonent rek la yàlla yónni jox ko diine yoo xam ne pour ñëpp la pour fépp la pour faw la kooku lislaam rek la de waaw diine yi ko jëkk waaw ku ci nekk dañ laa yónni rek ci taw nit de waaw da nga xam ne maqaamam yonent sallallahu alayhi wa sallam ak maqaamam ku dul moom di ko jënaa sa minal zulumaati ilal nuuri Musaa ñu ta anante ana qawmaka minal zulumaati ilal nuuri yonent bu nekk yàlla daf ko mos a yónni rek ci gañoom diine ci ca gañoo ko la yam ca jamonoom la yam waaw ci réewam la yam waaye l'islam moom dañ ko ne wa maa arsalnaaka illaa kaaffatan linnaasi ci mbooleem nit ñëpp lañ la yónni nañ ko jikko weex yónni ko jikko xonk yónni ko ci nit ak jinne waaw ne nañ sax yónni nañ ko ci malaayika yi de te diineem duñ ko folli mooy des ba faw kon nag jooju diine mooy ñi nga xam ne moom lañ pare loon mbooleem bindeef yëpp waaw mooy diine nit waaw mooy diine ji nga xam ne itam moo dëppoo waaw jikko doomu aadama de diine yi ci des yëpp toggoo ca nekk rek waaw waaye ku ca nekk dañ la ca naq rek waaye ku la ba woon sa sabaroo ca nekk de diine islam rek la nit di dugg ak coobareem rek de te lépp lu mu ca gis rek dafa dëppoo moom de waaw liñ jëkk santaane moo di set de set waaw loolu dafa baax ci jëmmi doomu aadama te dafa fiir dafa noppal doomu aadama de yéefar soo xamee ne sax na ci tilimam boobu ba dugg ci lislaam ba tàmm set gi nekk ci lislaam dootu ko mën a bàyyi rek te set itam waaw dafay di ci wëdde waaw am na benn borom xam-xam bu ne waaw njàpp mi yonentu santaane wax julli juróom waaw ak waaw sangu waaw set gi lislaam santaane daal su fekkoon ab yonentu bu yàlla yónni indi ko woon mu bàyyi ko fa yàlla it xam-xamu docteur yi dana màgg ba àgg jafe ñu santaane ko de waaw ndax dafa dëppoo jëmmi doomu aadama de julli waaw noonu la dëppoo jikkooy doomu aadama de julli du dara mooy màggal yàlla ak ñu sant sa bopp ni ki ñu ko tàmbalee woon nga magi de naka noonu woor waaw naka noonu bu ci nekk lamboonam mbool yoo xam ne daal waaw peut-être rek xam ne diine l'islam rek mooy diine lu dul moom waaw du diine de waaw ñi nga xam ne yàlla tànn na leen bañ nekk du jógi diine ñooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla dinañ ci mboolem xeet yi de dana leen kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi tànn nañ leen ngeen di xeet yi nga xam ne yéen gën ci mboolem xeet yi de ne naka def nañ leen xeet yi nga xam ne yéen a gëm ci xeet yi ndax bu pencam yàlla ñooy seede xeet yi de ku yàlla boole ci wu xeet waaw bul tuutal sa bopp nag de waaw ba di ko wàcce waaw di ñu doon ñi nga xam ne ñoom yàlla daf leen a delloo ñuy asfala saafiliina ba dem di ñu ñoom bàyyi may de su nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na mën a ko génne nag waaw leeram dañu mën ci wattug yàlla di soxu ci ndig ji ay baayam wàcc na ci ndigal Adama gannaaw ga mu dem ci Siisa gannaaw ga mu dem ci yonent yàlla Ibrahim gannaaw ga mu dem ci Ismaël gannaaw ga mu dem ci Adnaan ay maam dox na ci diggante bi waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam fenloo na waaw askankat yi de waaw ne nañu wét na ne ci sëti Ibrahima la bokk ndax Ismaëla mooy maam doomi Ibrahim waaye li ko dale ci Adnaan ba ci Ismaëla yonent na li fi askankat yi dina yëpp kalimeen la de waaw tax na boobu moom calale bu wét waaye wét na ci Adnaan li ko dale ci Adnaan nag waaw ba ci bàyyam Abdoulaye loolu yonent saxal na ko na ne du wét la de bi nga xamee nag ne yonent sallallahu alayhi wa sallam waaw dañu nan
waaw di toxu ci ndigi góor ñi waaw ñu di ko sotti ci room yi yéen ñu laam yi ba mu agsi ci baayam Abdoulaye doomu Abdul Mutalib ba Abdoulaye ma tee waxambaane nag waaw leeral yi dent ba fekk ci jëm bi nag mu mel ni jant diggu njoloor fu mu romb ci Makka rek jigéen ñi di ko sakkule waaw Abdul Mutalib moo def sam-sam bi nga xam ne moom la xujjaay yi root ca Makka léegi sam-sam Jibril la ko jëkk a gas ci jamonoy yonent Yàlla Ibrahim ba nga xam ne Ibrahim waaw dafa am jabaram Saaratu feeg moom di bu yàgg amum doom naa ko def muy tukki mu gaddaaye Palestine waa gaddaaye Saudi Arabie di dem Palestine diggante bi bu rëy boo xam ne dafa samp duwaañ boo xam ne ku fa romb ànd ak jigéen ji rafet rek boo ne sa jabar la dana ko nangu de waaw ne kenn war naa am jabar ji rafet lu may moom soo ne sama jigéen la nag mën naa am bàyyi la ko waaye soo ne sama jabar la rek ñàkk nga ko def yonent Yàlla Ibrahima nag moo doon jëkkëri Saaratu mi nga xam ne moo gën a rafet ci jigéen yi àddina Saaratu Yuusufa bi ngeen di dégg yëpp dafa ñu Saaratu rek Saaratu mooy ki tax jigéen ñi bëgg seen nopp yi defi jaaru ba léegi moo ko jëkk a def jigéen ñi mën a suñ ko bàyyi ngi taaram Ibrahima yi ñëw ba ci duwaañ ba mu daldi daaj lu waxande tëj ca jabaram jooju ngir bañ duwaañ kër yi gis ko ku fiir la woon ne ñëw ca duwaañ ba ñu ne ko lu ne ci waxande yi mu ne bu leen seet tànn leen lu leen neex rek ci àll yaa dina ne moom la waxande yu seetee ma jox leen rek duwaañ yi loola parce que ñoom seen duwaañ moo doon xalal ji nga xam ne ñu xaaj ko ñeneen ci xaaj mu ne leen jàppaleen ne waxande yu wurus la feefe ma jox leen kaaram ci wurus de wala xaalis wala lu leen neex ñu ne déedéet xam ñu ubbi ko rek ba xam lu ci nekk ba ubbi ko bañ ko ubbee fekk jigéen ji gën a rafet ci àddina ja nekk rek ñu ne ko kii lum da ci yow mu ne sama jigéen ne ndaw si bu ma xelloo kaw suuf kenn ku gëm yàlla ku góor ku may man nekku ci kenn ku gëm yàlla ku jigéen ku may yow nekku ci kon nag yaay sama mbokk ci diine seen dund loolu it doomi bay taxam la Saaratu doomi Haaraan waaw bay taxu Ibrahim na ko def nag duwaañ yi ne ko foog ñu jàpp ko yóbbu ko ca buur ba rek daal di jël Saaratu di ko yóbbu buur ba rek te Ibrahim dafa féer Ibrahim nekk foofu xolam bu naqari yàlla daal di ko wuññil waaw kii daal yu ndox digganteem ak buur bi yëpp ba jabaram du seq benn jéego te du mu ñu teg bëtam ci jabaram mais bu ko bu kii daal doxoon digganteem ak jabar yi rek mu daal di ñaaw njort waaye yàlla la di teg bëtam rek ci jabaram yoonu ko gën a màgg jëndee buur ba mu àggee jëndee buur ba rek buur ba talal loxoom ne ñu ngi koy téye daal di jinne daal di ko nërmal mu daanu waaw ba saw tubayam di wéqaay tànkam Ibrahima ngi séen naa ko def mu fas yéene ci xolam tuut daal di delluwaat ci sagom toog dellu yor loxoom ne mi ngi téye ndaw si jinne yi dellu ko nërmal mu def ci xolam tuut yàlla delloo ko xelam mu gënti ne ndaw si yow da nga ànd ak njabar mu ne ko déedéet mu ne ko loo ma def mu ne ko dara mu ne ko lu tax nag lii xew mu ne ko man jabari Ibrahim xalil laa xarit yàlla bale mooy sama jëkkër moo tax jalil bi nga xam ne moom yëpp nanguwul nga laal ma de mu ne ko mu bëgg ko soxte ne nañ bënn nopp yi ñu bënn nopp yi def ci jaaro jigéen ñi ko ci ñëpp daal di bënn def jaaro ba léegi loolu la jigéen ñi def ngir taaram jigéen bi rafet lu mu def jigéen ñi mu rafet ba jigéen ñi ñu toppandoo ko ba loolu amee nag mu fa feraw jaam mu amoon mu tudd Hajara mu ne ko may naa la feraw jaam bi ne yóbbu ko te dem sa yoon waxuma ci yow dara yow yàlla ma ko teew Saarata dellu si ci Ibrahim ne ko santal yàlla teg na noonu ba benn laadut ma may wërsëgal nañu ab jëmeer bu ñuy liggéeyal muy Hajara bañ àgtee Saarata ne ko man tey nga man doom ak ma doom jëmeer bii ma yàlla jox naa la ko àddiyee nañ ko def Saara ndax nga am ci doom de yonent Yàlla Ibrahim moo jëkk def Saara yonent Yàlla Ibrahim daal di def Hajara Saara mu daal di ëmb Ismaël ba Ismaël a juddoo jigéen fiir dana ko tax a am doom naka Hajara am doom rek Saara tay fiir ba ëmb doom moom itam jur Isaaxa de ba nga xamee ne gis na Isaaxa Ismaël di magam xëpp ko doole bañ màggee buñ génnee di foy rek Ismaël dóor Isaaxa mu jooy ñëw ci Saarata
ba mu yàgg Saarata ne Ibrahima lii du ma ko xajoo kat koo xam ne du doon dara lu muy sama jaam démb doomam di jooyloo sama doom bët bu set Saarata rek Haajara daal dootuma dëkkal moom ci kër gi nit ñi weex seen jabar leen wéri mu ne ko na may def mu ne ko xam dootuma dëkkal moom yonent yàlla Ibrahima kay daal di takk kile moom togg Haajara ak Ismaayila yóbbu na mel na mbuusam tandarma al mel na mbuusam ndox di dox ba ak bi suuf nga xam ne si la Makka nekk tey mu dal di leen fa wàcce ne Haajara toogal fii Haajara toog mu jox ko mbuusam tandarma ak mbuusam ndox dal di war jële moom di ñibbi Saam fam bàyyi woon jabaram Saarata de di wéy Haajara di ko joor muy wéy Haajara di ko joor tur ba mu yàgg Haajara ne ko yonent yàlla Ibrahima àllab kerte leen bii dara néew bi nga wàcc ma fi yàlla la ko digal mu ne ko waaw foofu rek la ko soga tontoo ni ko yàlla ma ko digal de mu ne ko boo nag demal sa yoon yàlla mi la ko digal bi ñu sànk de Haajara nekk foofu ak doomam ba nga xam ne mbuusam ndox mi ñu yóbbu woon jeex na Ismaayila mar bëgg koo rëy te mu ñaaga ngeen di bëgg a dee Haajara daal di daw éeg ca dañu Safaa taxaw séentu booba dañu Safaa rëy na lool mu taxaw séentu ndax dana gis ndox wala kenn gisul dara mu dawe ba ca Marwa waaw mu séentoo gisul dara mu dawaat gën ci Safaa waaw gisul dara daw na juróom-ñaari yoon diggante ba loolu la ñu tuddee ci kuy haj waaw ku nekk da nga fa daw juróom-ñaari yoon yooyu nga xam ne Haajara dawoon na ko def ba loolu amee nag mu jël si nag ne daal ma ñu nañ toog rek ñu dee rek waaw ma sama doom ñu ne ñu dee rek ngir mar dem noonu Jibril daal di wàcc rek daal di këddaa ci kanamam te sam-sam bi daal di bënn rek ndox ma daal di ball ba baawaan naa ko def nag mu daal di naan waaw nandal doomam Ismaayil rek waaw tuuti sam-sam soppi Makka def Jibril wàccaat di ko daral naa ko sam dalal ba mujj nekk teen noonu de waaye xóotaayu sam-sam kenn xamul fu mu yem waaw Makka lépp ci kaw sam-sam la tegu de waaye nag Jibril la ko tabax noonu ba nga xam ne rek waaw mu ne mel ni melaw teen de ba nga xam ne loolu am na nag fekk na juróom yaaram yi dëkk ci wetu Makka dañ daara dugg ci àll yooyu yëpp waaye mosuñu gis ndox foofu moo tax kenn mosu faa jéem a dëkk Allah léegi ñu ngi fi dox ñëw rek fekk jigéen jaa ngi daw teenam waa ak doomam de ñu ne ko ñu naan ci sa ndox mi mu ne naan leen waaye na ngeen xam ne kat amu leen jàppe ñu naan waaw buñ dikkatee rek ñëw fa naan waaw ba mu yàgg ñu ne ko ndax bëgguloo ñu ñëw dëkk ak yow mu ne akay ñu ñëw ñoom jurhum ñu ñëw taxu dëkk ak moom waaw loolu moo tax Ismaayil nekk yaaram mu yaru ci ñoom nag lakk yaaram de waaw moom mi maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu tax waaw yonent ñëw di yonent bi yaaram de ne bu jëkk waxi siriyaan lañ doon wax Ismaayil a jëkk nekk yaaram ci maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ba nga xamee ne loolu am na nag Ismaayil rek waaw yaru ci juróom ñi ba màgg ba mu matee góor mu takk ci ñoom jabar waaw Ibrahima fàttaliku leen rek waaw dal di ne jabaram Saarata dama lay tàggu bëgg a dem seeti sama njaboot yama waccoon waaw ca àll ba de ba xam nañu ma yàlla defal ñoom rek dem ñëwee fekk na Haajara deena de ñu ngi ko suul ci ron Isaa bu rahmati waaw boo taxawee ci ron Isaa bu rahmati tóoru boobu tegee ca Kaaba ga yaa ngi taxaw ci kaw ba melam Haajara de naka ko def Ismaayil moom màgg na ba takk na jabar ci juróom ñi waaye jabar yu xemaay Ibrahima bàyyi ko ci ñëw waaw ba ma see nuyoo salaamaaleykum mu ne foofu ngeen doxkat yi de ba ngeen ngeen mu ne ko waaw ana Ismaayila mu ne ko dem na mu ne ko mbaa yéen a ngi ci jàmm mu ne nañu nekk ci jàmm ak yéen mu ne ko maa ngi dem su Ismaayila ñëwee ne ko gan ñëwoon na fi ñu ngi lay nuyu waaye na ne sa jën buntu néeg bi dëng na lool te na nga ko jubbanti Ismaayila ñëw ndaw sa toog di waxtaan fàtte ko ba mu yàgg mu ne ko waaye genn gan ñëwoon na fi bu bari man du ne laaj na ma ko ma ne xawm du ne ndax yeneen ci jàmm ma ne newul ci jàmm ndax yéen doxkat yi na ne sax ma ne sa jënu buntu néeg dafa dëng na nga ko soppali mu ne ko xam nga gan nga kum doon mu ne ko déedéet mu ne ko sama baay rek Ibrahima xam nga jëlu buntu néeg yi
mooy yow daf ne jubuloo naa la fase naa la mu daal di dem Ismaël takk beneen jabar Ibrahima toog ba amee at dellu tàggoo ci Saarata ne ko ma seeti sama doom ja mu ne ko waaye bu rendu de bu jine daf koy sarfal ne ko bul wàcc dilem gi mu ak si fekkati Ismaël dem rëbbi am na beneen jabar bu baax nag naka la ko jabar yéen si yéen rek seen góor gi la war gi leen gi ak lu góor sama jëkkër wallahi da jaaw rek leen wutale waaye góor gi la wàccal Ismaël sañ Ibrahima sañu da wàcc na jabaram daf ne doo wàcc mu ñëw daal di tànk ndox ñëw di nga raxe fa tànk yee fa mu toog naag kaaw téegi tànk ko ni loolu sama tànk jëkkër bi wallahi góor gi leen soo gisoon sama jëkkër kenn mënu koo xam ne yow lu may ndaw mag rek waaw da jaaw rek lañ leen mën a xamee de doo wàcc léegi sama jëkkër ñëw mu ne ko ci lu ngeen nekk mu ne ko ñu ngi ci jàmm ñu ngi ci naataanga du nekk am na fi duñu yàpp bi du jeex soo bi du jeex waaw sama jëkkër léegi mu ñëw soo mu ñëw rek mu ñëw mu ne ko maa ngi dem doom ba sa jëkkër ñëwee nuyu ma ko ne ko gan ñëwoon na fi mi ngi lay nuyu mais sa jënul buntu ne wuy jub na de nan ko rokkal bu baax bu ko soppali mu ñëw mu ne pour rafet ñëw na fi mi ngi ñu doog yow ba nga xam ne kenn mënu dana xamee lu mooy da jaawam ba waaye daal yóbbante na ma ci yow ne day sa jënul buntu néeg bi waaw jub na waaw nan ko rokkal bu baax de mu ne ko sama bàyyi daf ne naa la tere bu baax de loolu mooy sancak Makka yonent yàlla Ismaël waaw ba Ismaël a màggee nag yàlla digal Ibrahima ne ko na dem tabax kaaba gi fekk kaaba gi malaaka yi ko jëkk a tabax bi nga xamee ne waaw Adama ñëw na ci suuf Adama yi tabax na ko ba nga xamee nag ne siitu ji doomam itam tabax na ko gannaaw ga waaw ba nga xamee nag ne bàyyi tuufaan ñëwoon ci jamono noonu malaaka yi ñetti di ko yóbbu ko ca kaw